أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم التنزيل فذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم القائل إن ذكر الصالحين تنزيل الرحمة وآله وصحبه وخير خديم القائل حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه خابوا بالحلاوات. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal suñ Mouhamadul Habib Mbacké borom Sunnatu Rasuul ak Daaru Rahman mu yàgg fi te wér di nuyu mbokk yi ñu déglu ak di ñu seetaan ci seen télévision bi ñuy wax Daaru Rahman TV ñu ñëwaat ci seen émission bi ñuy wax ne tuddee Zikru Saalihiin muy fàttaliku mag ñu baax ñi. fàttali googu ñuy fàttaliku mag ñu baax nag ci émission bi tey ñu bëggoon a fàttaliku kenn ci nit yàlla yi di kenn ci njabootu Seexul Xadim muy soxna Fatimatu Bintu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Fat Ja Mbàkke ndax alxuraan fu mu tuddee góor gu baax tudd na fa jigéen gu baax wal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat wal xaanidiina wal xaanitaat ba aaya ba jeex kon fu alxuraan tuddee góor gu baax rek tudd na fi jigéen gu baax kon nag tey ñu bëggoon a fàttaliku kenn ci nit yàlla yi kenn ci njabootu Seexul Xadiim muy soxna Fatimatu Bintu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Fat Ja ki ñu ko bëgg a àndal nag mooy Serigne Fallou Mbàkke ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Roqiya waaye laata ñuy ñëw nag ci question yi ak laaj yi dañoo bëggoon a bàyyi Cheikh Mamadou Fadal ñu gën koo xam ne Serigne Fallou Roqiya mu nuyoo. aouzu billahi samil alim min aseytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki téléspectateur yu Daaru Rahman TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tarixatil muridiya a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan sun borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene lëggeel Serigne Touba sun borom mataleel ko ca na ko bëggee. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bu am solo bii nga xam ne mooy jaar-jaar yu mag ñi di am ci Daaru Rahman TV te di leen ziar bu baax a baax. waaw jërëjëf Serigne Fallou ñu ngi lay fay di la dalal ci seen bi Daaru Rahman TV di la xamal ne kër gi sa kër la di la wax ne marhaban wa ahlan wa sahlan bikum ginnaaw buñ la fayee nag ñoo ngi lay doon bëggoon a laaj suñu question yi njëkk mooy kan mooy soxna Fatimatu Bintu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Fat Ja kan mooy soxna Fat Ja ak fan la ganee àdduna ak am njàngam ñan ñoo ko jàngal ak bi mu jàngee ba noppi lan moo nekkoon ay taxarukaatam muy ay activité am. jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu jëm ci soxna su tedd soxna su sell soxna soo xam ne su amoon taxawaay la ci diine l'islam soxna su amoon itte ju kawe ci digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul muy a sayida Fatima bintu Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ñu gën koo xam ci soxna Fat Ja Mbàkke bala ñoo ñëw ci laaj bu am solo bii nga laaj ci wàllu askanam dañoo bëgg a def ab tënk bu tuuti rek ci taxawaayu jigéen ndax moom soxna si taxawaay bi mu amee woon da ngay jànge ci dundam ne ku jël exemple la bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon tàmbale ko ci maamam soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi ba lu ko jiitu
ci jigéeni jullit ñi waaye lu jiitu lislaam di ñëw. xam ngeen ne jigéen dafa yàgg am taxawaay lu jiitu lislaam di ñëw, ndax am na ci ñoo xam ne seen ngëm mayoon na leen ñu fésal ko, te environnement bi ñu daan dund environnement wu kéefar la woon. ñu mën cee jël exemple ku mel ne kii nga xam ne mooy Asiya doon soxnas Firawna. xam ngeen ne Firawna bokkoon na ci noonu yàlla yi gën a mag, nga xam ne demoon na bay woote ak uluhiyya di wax ne moom yàlla la. teewul soxnaam soosi amoon ngëm gu dëgër digganteem ak boromam. loolu taxawaayu jigéen la. naka noonu bu ñëwee ci lislaam xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki mu njëkk a denc muy soxna Xadiija koo xam ne la woon moom itam ku amoon taxawaay la, ndax ba nga xamee ne seetlu na jikko yu rafet, jikko yu tedd, jikko yu sell ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ak cofeel gu dëgër ci moom, dem ba digganteem ak moom sunu borom subhanahu wa taala dogal ko yonent bi denc ko. te xam ngeen ne booba différence d'âge amoon na ci seen diggante bu baax a baax, ndax bi ko yonent bi denc boobu yonent bi mi ngi am 2 fukki at ak juróom, moom soxna Xadiija mu am 4 fukki at. keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote di wax ne yàllaa ma yónni, di toll ci 4 fukki atam, booba soxna Xadiija mi ngi am 4 fukki at ak juróom. waaye ba yonent bi wootee rek dafa daal di jébbalu ci moom, daal di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ab jullit, doon soxna si nga xam ne moo njëkk a dugg ci lislaam ci doomu aadama. kon loolu taxawaayu jigéen lay màndargaal. naka noonu sayyidatuna Aysa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jullit ñi ne leen xusu nisfa diinakum anaasil umayra, jël leen seen xaaju diine ci ndaw su xonq sii, ngir lan dégg gi mu déggoon diine, waaye itam mokkal gi nga xam ne mokkaloon na ko lu baree bari ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bari waane lu daan lëj ci lislaam loo xam ne jigéen moo koy lijjanti. ñu mën cee jël misaal ci lu mel ne sulhul Hudaybiya, nga xam ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkk woon ci jullit ñi ñu watu. mu mel ne watu googu dafa xawoon a diis ci ñoom bañ xaw a déng ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi amoon na lu ko metti lool, waaye soxnaam si ñu wax Ummu Salamata moo ñëw ci moom ne ko xalaat bi ma lay jox daal mooy da ngay watu rek génn ci ñoom ba xam nu ñuy def. keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam watoo ba génn, jullit ñi bi ñu ko gisee rek ñoom ñëpp dañoo daal dem watu. kon nga gis ne problème bu rëy moo naroon a am, waaye jigéen moo ko lijjanti. loolu itam di joxe wàccuwaayu jigéen yi nga xam ne sunu borom jox na leen ko ak gëdd gu rëy bañ mën a am xel mu rafet muñ defaree. naka noonu alquran di lu tedd di al muhjisatul kubra, maanaam mooy kiimaan gi gën a màgg gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu mën a doon delluwaay bi nga xam ne képp ku ko dégg da nga xam ne waxi sunu borom subhanahu wa taala la. sunu borom jël ci aw saar jagleel ko jigéen ñi, mooy saaru jigéen ñi. jëlaat ci biir jigéen ñooñi ku ñuy wax sayyidatuna Maryama di wayjur yonent yàlla Isa, moom itam jagleel ko aw saar muy saaru Maryam. kon loolu wàccuwaay jigéen lay tegtale. jamono di dox nag ba ñun murid yi ñu am tawfiq sunu borom jagleel ñu koo xam ne mooy sunu royukaay, di royukaay bépp jigéen, muy soxna Maryama Bousso jaaratullahi. soxna Maryama Bousso jaaratullahi mii mën nañoo wax ne mooy source d'inspiration wu soxna Faty Dia Mbacké mii ñu waxtaane, ndax jikko yu tedd yi mu lamboo woon nga xam ne ñeewul ak ngëm ca jigéen ñu ko jiitu woon, ngir itteem ju kawe ak taxawaayam bu dëgër ci digganteem ak boromam. kon ku mel ne soxna Faty Dia Mbacké mii ñuy waxtaane, mbooleem jikko wu ma jikkoo woon rek da ngay gis ne daf ko nampataloo ci maamam jooji di soxna Maryama Bousso jaaratullahi. ñu taxa tuuti ci soxna Maryama Bousso jaaratullahi, bu ñu ko bëggee xam dañuy dellu ci njàngaleem Sëriñ Ahmadul Basiir ci Minanul Baaxil Xadiim. Sëriñ Basiir dañ ko wax kan mooy soxna jaar, mu ne kaanatil walidatu Maryama jaaratullahi saalihatan xafifatan daynatan kasirata salaati wa sawmi wa sadaqa mustaslima li rabbiha baynaha wa bayna rabbiha wa fiima baynaha wa bayna cheikhi al imam. kuy soxna jaara mu ne soxna jaara saaliha la woon, maanaam ku baax la woon, nga xam ne mooy dayab mbaax,
mbooleem yim ci toftal yëpp mën naa dugg ci baatu asalaax ndax asalaax julli yeeg wooreeg yëpp daf ciy dugg. mu tàmbali nag di ko faram-fàccee wax ne ku wattu woon boppam la moom soxna Jaara te xam ngeen ne alxafaaf bokk na ci jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jigéen ji nga xam ne sunu borom dana ko tabbal aljanna dana jikkoo wattu boppam. teg ca ne soxna Jaara ku bari woon diine la kon nga dégg ci ne borom diine la woon. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci critères yi nga xam ne tegoon na ko ci na ngeen ciy tànn soxna muy borom diine wax ne ku bari woon lu muy julli la ku bari woon lu muy woor la ku bari woon lu muy saraxe la ku jëloon léppam jébbal boromam doonoon ku am taxawaay ci wartee fi diineem digganteem ak boromam doonoon itam ku am taxawaay ci digganteem ak sëriñam muy sëriñ Maam Mor Anta Sali waaye sëriñ Basiiru yëmu ca loola damaa bëgg a xamle rek ne soxna Faty Dia mii ñu waxtaanee jikko yi ñu nar a wax ci moom da ngay déggee na mu ko jëlee ci soxna Jaara nga xam ne day mel ne copier coller la ci maamam jooji ak taxawaayam bu rafet. wax ne wa kasiiram maa yaxki alayhim xikaayata saalihin nee na soxna Jaara dafa bari woon lu mu daan waxtaanee ak njaboot gi di leen nettali jaar-jaari gaa yu baax yi di leen xamal taxawaay yi ñu amee woon ci diine. wa taqul min da bi saalihin xiyaamul layli nee na demoon na ba leen wax naa leen bokkoon na ci aaday gaa yu baax yi mooy dañ daan taxawal guddi yi ba nee ñu keroog bi ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul déggee ci la tàmbali bu guddi jotee buy jug di taxaw te booba sax mëtagut a dal waaye soññi gi leen soxna Jaara daan soññi ci loolu tax na ñu dégg ko ba daan ko taxawal. nga xam ne bokk na ci lu am solo li nga xam ne Sëriñ Basiiru jàngale na ko ci soxna Jaara te ñu mën koo fekk ci soxna Faty Dia Mbacké mii nga xam ne ab royukaay la woon mooy dafa wax ne wa kaanat turabbi awlaadaha xalal muruati wa diini wa tahara daf daan yar ak njabootam ci mbañum rus nga xam ne tey jigéen ñëpp dañ ci war a roy ndax tey buñ demee ba nit mën a jël internet saaga ci wala mu mën a taxaw ci mbedd mi wax lu bon wala mu jëf ko fekk na ña nga xam ne ñooy école yi jiituñu ñoom muy seen waajur jigéen yi yëruñu leen ci tàmbali. mbañum rus mooy nit ki bu demee ba war a def lu ñaaw wala mu wax ko mu ne rus naa koo def ngir yar giñ ko yar ci loolu. soxna Faty Dia ab yarakat la woon te doon ne ci soxna Jaara loolu yi melo yii mu melo woon nag moo tax moom soxna Jaara mu inspiré sëtam yii tàmbalee ci soxna Faty Dia Mbacké mi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul njëkk a gis ci doom. soxna Faty Dia Mbacké mi ngi feeñ jamono ci atum 1878 kon nga xam ne ca mag ña la ndax Serigne Touba li gën a siiw mooy mi ngi feeñ jamono ci atum 1853 ba 1878 ñaar fukki at ak juróom la kon da ngay gis ne Serigne bi ñaar fukki at ak juróom la magee taawam bii di soxna Faty Dia Mbacké feeñ jamono ci Mbàkke Kajoor am na ñu wax ne Pataar la feeña jamono ndax boobu Serigne Maam Mor Anta Sali mi ngi fi di maamam. waaye li gën a siiw daal wala li gën a lëng ci wax yi mooy Mbàkke Kajoor la feeña jamono ci atum 1878 maamam jooji di Serigne Maam Mor Anta Sali moo ko tudde ko Sayyidatuna Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama moo tax nee ñu si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daana ko wax naan ko Fatima war ngaa fonk sa maam Serigne Mor ndax moo la tudd kon ñu gis ne yoonu murit soxna Faty Dia yoonu murit dafa juddoo ci kanamam maanaam moo mag yoonu murit ay at ndax yoonu murit bi muy sosu fekk na soxna Faty Dia feeñ jamono mu feeñ jamono nag identité boo koy jël doy na sëkk rek nga ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy waajuram waajuramu jigéen tudd soxna Xadiija Ture doon soxna su sell soxna su tedd soxna su baax soo xam ne kër baayam dafay dellu lappe te xam ngeen ne ñoom ay doomi soxna lañu doon ñu bëgg xam-xam. Serigne Basiiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadiim di wax ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na ko bi ñu nekk ci daaray Maam Mor Anta Sali université bu mag boobu kenn rek moo ko xawoon a jot ci xër ci xam-xam mooy ki ñuy wax Balla Maam Touré bokk ci waa Lappe
kon da ngay déggee foofu ne ñoom ay niti xam-xam lañ woon ñu ko bëgg doon ay doomi soxna. foofu mooy néeg baayu soxna Xadija Touré mi nga xam ne mooy wayjuru soxna Fatja Mbàkke. soxna Xadija Touré ba tey dafay dellusiwaat ci askanu Mbàkke ndax waajur mu jigéen moom soxna Xadija Touré mi ngi tudd soxna Faati Balla Suxra moom maam Balla Aysa moom maam Maharam Mbàkke. kon nga gis foofu ne soxna Fatja Mbàkke Serigne Touba waajuram la di baayam waaye itam nijaayam la waykat bi waxoon ci Amadou Fadil ne ndey jaa di baayam baayamay nijaayam loolu lii mooy dal soxna Fatja Mbàkke ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax Serigne Mamor Anta Sali ak soxna Faati Balla Suxra ñoo bokk wenn wayjur muy maam Balla Aysa Mbàkke. soxna Faati Balla Suxra mooy bàjjani Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi jur soxna Fatja Mbàkke. Serigne Mamor Anta Sali mooy nijaayi soxna Xadija Touré mi jur soxna Fatja Mbàkke. kon booy xool ci mbokk nii la bokke ak Serigne bi daraam génnul Serigne bi moom soxna Fatja Mbàkke. xam ngeen ne noonu ko sunu borom subhaanahu wa taala waajale ciw askan noonu la baaxoo waajale aw nitam mooy ñi tudde nit yàlla mooy daf leen di wutal askan wu baax askan wu sell. gannaaw askan wi nag xam ngeen li ci topp ci doomi soxna mooy jàng. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di waajuram moo ko jàngal alquranul karim ba mu mokkal moo ko jàngal itam xam-xam moom la Serigne Moussa Ka di wax naan moo jara jox hadiya taawlab tabla baay baa ko jàngal bax daak xabla. kon lu mu xam Serigne Touba ko jàngal ndax xam ngeen ne jamono boobu fekk na Serigne bi am jot lool ci jàngale ba tax na moo ko jàngal. waaye ak bëgg xam-xamam tax na daana wéyal ab gëstoom ba nee ñu Serigne mu dem jàng na ci moom boobu itam fekk na mu doon mag loolu itam day wane rek ak bëgg xam-xamam ba nee ñu bu ma saa ñëw di jàng ci Serigne mu dem ak di yaatalu gëstoom soxna si day toog ci kaw yor téere bi Serigne mu dem toog ci suuf di ko jàngal ndax ñoom mag ñi dañoo bëgg Serigne Touba ba dañ daan xeeñcu Serigne Touba ci fànn yëpp ba lépp lu ñu gis mu bokk ci ñoom ñu fonk ko wekk ko loolu tax na daw nangoo toog soxna si benn jotaay mu dem nag ba doon borom xam-xam bu mag ba nga xam ne boo gisee leetari arab yi nga xam ne bind na ko daan ko jokkalante kilifa yi da ngay gis ne borom xam-xam mooy wax ci arab yu neex yi nga xam ne mi ngi koy jëfandikoo ak baat yi ak ni mu koy toftalee ak ni mu koy waxee mu nekk arab yu neex. kon soxna Fatja Mbàkke borom xam-xam bu mag la woon bi mu jàngee ba noppi itam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko tërbiya ci fànn tërbiya yëpp ndax tërbiya mën nañ koo séddale ci ñaari xaaj mooy at tarbiyatu bil maqaal ak at tarbiyatu bil aal. at tarbiyatu bil maqaal mooy li ñu waxoon ci wàllu njàng bi nga xam ne sëriñ bi moo ko jàngal. at tarbiyatu bil aal mooy ni mu taqoo woon ak sëriñ bi nga xam ne jamono bu nekk mi ngi gis Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gis googi di fóot ab xolam waaye itam teewul sëriñ bi di ko tërbiya ni mu daan tërbiya góor yàlla yi. soxna Fatja Mbàkke tawfeex ji mu am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf koo tërbiya ni mu tërbiya mag ñi góor yàlla yi. amul ne jigéen la wala sama doom la wala tout tànk la mboolem lu mu daan teg góor yàlla yi moom la ko daan teg. soxna Fatja Mbàkke moog Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Kajoor moog Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba ni mu ñëwee Daaru Salaam moog Serigne Touba ba ni mu ñëwee Touba. mooy Touba ju njëkk ji nga xam ne booba yoonu murid metti na bokk na ci étape yi gën a metti mooy étape boobu yi nga xam ne mooy tërbiye gu njëkk gi mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu wootee yoonu murid muy mag ñoo ñi nga xam ne dañoo nekkoon ca daara ja di jàng Serigne bi woote ñu ànd ak moom ñooñi ñoo àndoon ak Serigne Touba ci liggéey bi booba metti woon na ba nga xam ne soxna Fatja nee na xam nga am na nettali yu ñu nettali ci tërbiya ak sëriñ bi di wax ne daf daan joxe ngëbi baraay nga xam ne ñaar fukki waxtu ak ñeent yu nekk benn ngëbu baraay ngay jëfandiku ak kubéeru satal ak ndox. waaye Touba ju njëkk ji nga xam ne soxna Fatja Mbàkke Serigne Touba ci la ko tërbiya booba loolu amutoon booba lu amoon mooy Serigne Touba ngëbu dugubu saaño wala ngëbu bësi la leen di jox ñu jëfandikoo ko. soxna Fatja nee na dañuy nekk ci liggéey bi ñii di jàng di sikkar di tudd yàlla muy fóot seeni xol ba waxtu jot mu ñëw ku nekk mu ngëbu dugubu baraay
ku nekk mu ngëbu dugub saañoo wala ngëbu bësi jox la nga jëfandiku mu xel li ci kubéeru satala gi jox la nga jàllale ko nga xam ne xiif bi da daan metti tar ba nga xam ne ñenn ci mag ñi dañ daan def yëfi donga mooy bu ñu joxee ñi gën a féete ndaw ñi wëlbatiku ñëw di ko nanguwaat ci ñoom ngir xiif bu metti xiif bu tar nga xam ne nee na yenn saa yi bu leen sëriñ bi joxee ngëbub dugub bi saaño ji ba noppi dafay taxaw bañ jëfandiku mu door a dem lu ko may donga yi dana wëlbatikuwaat di ñëw di ko jël ci ñoom ngir xiif bu metti ci noonu la leen sëriñ bi yaree ci noonu la sëriñ bi tërbiya kii nga xam ne mooy soxna Faty Dia Mbacké mësu koo yërëm ci dara jamono bu nekk muy fóot ab xolam ngir bëgg rek xam ne liggéey bi bii nga xam ne daf ko war a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Faty Dia Mbacké mii dafa bokk ci ñi ko war a ànd ak moom. kon noonu la ko sëriñ bi tërbiya mujj nag mu doon université ci ak taalibe doon référence ci ak murit doon ku mokk koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko seedeel ak muritam te loolu nag di garaat bu rëy dafa am naar boo xam ne dafa mos a ñëw njaareem jóge fi dem gànnaar fekk fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu nuyoo ak moom ba noppi ne ko demoon naa njaareem gis naa sa doom ji ñuy wax Fatima Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul teg ci ne ko innaha muridatun sadiqa Fatima moom yi de am murid sadiq la Sëriñ Tuubaa dafa sañ ci yoonu murid wax ne am murid ñii la war a mel murid sadiq teg ci ay sart muy lu jafe nga xam ne bokk na ci garaat yi gën a màgg ci kaw suuf jamono ji Sëriñ Tuubaa mi bind loolu nag kenn ci taalibe yooyu sàkku ak taalibe na ko mag ña daan sàkkoo nga xam ne soxna Faty Dia na mag ña sàkkoo barke ak ngërëmal yàlla noonu nii la ko sàkkoo ba am ko nañu ko amee Sëriñ Tuubaa seedeel ko ne Fatima moom mii di soxna Faty Dia am murid saadix la waaye Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu daf ko dëggal wéyal ko ci ay jëflanteem digganteem ak moom ndax doomam ji ñuy wax soxna Maymunatu al Kubra bi mu jàngee ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo alquran ba mokkal ko bind ko jàng ci Sëriñ Mbàkke Buso xam-xam ba am ko dal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa daf ko wax ne ko hakaza lii nga def day lu baax la lu am solo la lu rafet la waaye des na dama bëgg nga ñëw dem ci Fatima mu jàngal la ak taalube nga xam ne soxna Faty Dia Mbacké moo tarbiya soxna Maymunatu al Kubra ak lu bari ci jigéeni murit ñi nga xam ne soxna Faty Dia daf daan wax soxna Maymunatu al Kubra di ko sant ak di ko wax ne ko yow de aw ma sak fay ndax dama déggee ci yow jaajëfi Serigne Touba dama ko déggee ci yow soxna Maymunatul Kubra moom itam jox cër soxna Faty Dia def ko kilifaam nga xam ne photo woowu yi nga xam ne ràññu ko la ba ñu bari dañuy jàpp ne soxna Faty Dia la sax te soxna Maymunatul Kubra la bi ko soxna Maymunatul Kubra di photo wu ji ca Kaolack nga xam ne dañ ko sàkku ci moom photo woowu mu war a dem Kaolack photo wu dafa ñëw tàggu soxna Faty Dia Mbacké ba mu jox ko digal moo door a dem photo wu ji ci ak taalubeem ndax soxna Faty Dia bu ñu koy waxtaane mooy waxtaane ak taalube nit yàlla yi bu ñu leen di waxtaane mën nañu wax ci ñoom xeeti mbaax yu bari ndax ku fonkoon alquran la ku daan jaamu yàlla la ku daan julli ku daan woor ku daan saraxe la ni nga xam ne noonu la ko royee ci maamam soxna Jaara waaye dafa am ci loo xam ne ci la spécialisé wu woon mooy lan ak taalube mooy bu ñuy waxtaane soxna Faty Dia Mbacké ñi ngi waxtaane ak taalube ndax daf cee ràññi ko woon lool soxna Aminta Amar mooy way ju Serigne Moustapha Massamba dafa wax ne ñoom soxna Faty Dia Mbacké daf leen a yéemoon ci ak taalube lool ndax ñoom ñi nekkoon kër gu mag bu ñu mosaa soxla sëriñ bi kum mën a doon ci ñoom da ngay dox ba agsi ci Sëriñ Tuubaa daal di bóof ci kanamam wax ko say soxla waxtaan ak moom waaye nee na soxna Faty Dia bu duggee ci kees gi rek dafay tàmbuli di raam ba agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te nee na bu duggee ci Sëriñ Tuubaa nee na du am kàddu ci waxi sëriñ bi nee na dëgg la kay Mbàkke rek lay féetewoo lu sëriñ bi wax rek mu ne dëgg la kay Mbàkke jamono ji bu fekkoon ne kenn ci jamono ji dafa doon doomi sëriñ bi rawatina di ab taawam di jigéen booy waxtaan ak moom lépp lu mu wax da nga cee am xalaat da nga cee bëgg am xalaat da ngay bëgg di discuter ak moom wala am na ñoo xam ne sax buñ bëggee ci moom dara
buñ ko amul ginnaaw yaay aw taamam ci yow lañ koy jaar comme ni ñu koy waxee ci wolof naan weñal ab loxoom rek dana ko def waaye soxna Faty Dia ak taalibeem moo taxoon musta siggi xool si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ciy bët musta am itam xalaat ci waxi Sëñ Tuubaa lépp lu Sëñ Tuubaa wax rek dafay wax ne dëgg la kay Mbàkke baat boobu moo doonoon baatam kon loolu ak taalibeem lay wane taalibe gu mag gi nga xam ne amee woon na ko nga xam ne daf daan rogaat ba ñi nga xam ne ñooy doomi sëriñ bi ndax daf leen a mage lu bari ku mel ne Cheikh Amadou Moustapha Cheikh Amadou Fadil soxna Faty Dia Mbàkke mage na leen lu bari ñeneen ñi moom waxaale wu ma leen ñooñu mag leen lu ëpp fanweeri at waaye kum ci gis rek day mel ne ku gis Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee ñu Cheikh Amadou Moustapha mas na koo siyaar si bi muy dem nee na dafa topp ci ruuti oto bi moom soxna Faty Dia Mbàkke di tibb ci suuf si di ko barkeeloo di jox njaboot gi naa leen barkeelu leen te manoon ne na doomi sëriñ bi laa te maa leen jiitu ci sëriñ bi naka noonu Cheikh Amadou Basir moom itam nga xam ne soxna Faty Dia mage na ko lu bari mas na koo siyaar si biñ ñëwee nee ñu soxna si moo nekk ci waañ wi di toppatoo xéwal yi di wax ne togg gi kat na mel nangam ak sàngam bu mu def nangam ak sàngam di ko toppatool boppam nga xam ne mbàjj mi nga xam ne moom lañ lalaloon Serigne Basiiru ci sées bi mu toogoon nee ñu bi Serigne Basiiru demee soxna si daf koo xooj di ci naan jox njaboot gi di leen wax ne leen naan leen te barkeelu ci ngir xeeñ gi muy xeeñ ci Serigne Touba ci ñoom waaye ñoom itam ñu def ko muy seen kilifa ndax Serigne Basiiru mii nee ñu soxna Faty Dia mos na koo jox dugub joo xam ne daf ko jox ci njaboot gi ñu denc ko mu mel ne ku ko fàtte te fàttewu ko ba mu yàgg njaboot gi sànk ko mu toog ba mu yàgg rek mu laaj ko ne ana dugub ji ma soxna Fatima joxoon ñu nakk-nakkal mel ne dañ koo sànk waaye keroog dafa tàng jër lool ngir fonk gi mu fonk soxna Faty Dia ak xam gi mu xam ne dugub jooji barke bu yaatoo ngi ci naka noonu Cheikh Amadou Fadil jëflante yu rafet yi ñu daan jëflante ñoom ñaar nee ñu soxna Faty Dia mos na ko yónnee café goo xam ne dafa dem ba tàmbalee soppi ko ndax soxna Faty Dia ku miin ak ay jotaayam moom ak ku mel ne soxna Astou Gawane daa nga miin ne du ñu wetti aw ñam duñ ko tuur itam yenn saa yi kenn daana ñëw ci ñoom ñu jël booli boo xam ne dafay tege noonu ne la jëfandikul nee ñu ci jamono bi nga koy jëfandikoo sax man ngay gis yoo xam ne yu cay dox la wala yu mel noonu waaye ñoom seen mbir wees woon na foofu dawul xool ci côté boobu dafa am beneen gis-gis bu ñu amee woon bu bokkut ak ñun yi ñu amee waaye Cheikh Amadou Fadil café googu yi dafa wax ne nañ ko tegal ci taal bi nee na bi ñu ko tegee ci taal bi ñi ngi gis yi nga xam ne bokku ci ay gunóor ak yu mel noonu di ci génn waaye ci noonu la ko xellee daal ci naan daal ci barkeelu kon njabootu sëriñ bi noonu lañ meloon ak moom la sëriñ Moussa Ka di wax naan buñ ko gisee def ko ni seen maam jaara xam ne bu doon góor ëpp leeni daara tërbiye gi mu tërbiyewu sëriñ Touba ba làq ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul làq ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tax na mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon rakkam yooyu fonk ko teg ko ca kaw def ko muy seen kilifa ba ñi nga xam ne ñoom la bokkal néeg ndey ndax am nañu mu bokkal waajur bu jigéen soxna Khadija Touré ñu mën cee tudd ku mel ne Serigne Abdou Mbacke Doyoly ak ñi mu bokkal néeg ndey ba tey nga xam ne seeni ndey ñoo bokk ku mel ne Serigne Mouhamadul Mamoun Darou Salaam dañ ko jël teg ko ca kaw di ko ziyaara dégg nga Serigne Moussa Ka lam wax ca way wa ne alxaaji bay Mouhamadul Mamouna seen yaari ndey yaa bokk ndey lii wóor na daf koy ziyaara di ko jox hidaaya ngir xam ne Cheikh Bambaay borom wilaaya dellu wax ne ca way wa ba tey Cheikh Abdoul Khadir ja borom Doyoly seen ñaari bokk seen Cheikh Abdoul Khadir ja borom Doyoly ñoo bokk ndey am nay wataak ay booli ba tey loolu lépp rek di dëggal relation yi nga xam ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon ba tey ci ak taalubeem rek moom soxna Faty Dia ndax mooy li nga xam ne mu ëpp solo ci mbiram Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo dafa mos a jël am mbubb jox ko ki ñuy wax Sëriñ Abdou Dieng Balla Faali ne ko joxal ma ko soxna Faty ñu ne soxna Faty Dia soxna Faty Jaxate la ci jublu woon soxna Faty Jaxate way juru Sëriñ Saliou xëy na dafa bëggoon mu yeesalal ko nee ñu
Serigne Abdou Dieng Balla Faali moom yi daal di jël mbubb ma jox ko soxna Fat Ja Mbàkke waaye bi mu ko joxee soxna Fat Ja dafa defar mbubb mi fóot ko ba mu set toppatoo ko ba mu jakk waaye yëmul ca loola dafa jël ndox mi barkeelu ci naan ci duy ci ay biteel jox njaboot gi ak taalibe yi ne leen barkeelu leen ngir ne kat kii nga xam ne dundam gépp daf ko jeexal ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lépp lu laal ci moom rek barke la. waaye Serigne Dame Abdourahmane Lo bi mu yëgee ne soxna Fat Ja Mbàkke moo doon fóot mbubb mi loolu dafa diis ci moom lool mu wax ne doomi Serigne Touba jii day di ma fóotalu mbubb lii day lu ëpp ci man la. daal di jël ab këll boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko joxoon moom Serigne Dame daal di koy jox soxna Fat Ja Mbàkke ne ko ci Serigne Touba la jógee waaye joxaat naa la ko hadiya. soxna Fat Ja Mbàkke itam ngir bañ jëf ju rafet jooji mu jëf neen mu jëlaat kaala goo xam ne ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la jógee joxaat ko Serigne Dame Abdourahmane Lo ne ko jox naa la ko hadiya ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la bàyyi ko. doon koo xam ne nag jikko yi mu jikko woon ak melokaan yi tax Serigne Touba sopp ko bëgg ko ba daana ko wax naan ko Fatima képp ku la yërëm rek maa ci jiitu képp ku la yërëm rek maa ci jiitu moom itam mu sopp Serigne Touba lool ba nga xam ne daf daan woolu mag ñi nga xam ne dañoo jamonante woon ak Serigne bi wala muy dem di leen seeti di leen waxtaanloo ci Serigne Touba te nee jamono bi nga xam ne dañ koy waxtaanloo ci Serigne bi du am sago lépp lu mu yor daf koy joxe di leen teral teraango ju rëy ngir waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Serigne Touba tudde na ko nu ne ki ñu wax Serigne Mor Diouf Njatti dafa ñëw ci Serigne Touba yor ñaari xandi yoo xam ne dafa def diw ñor ne ko benn bi soxna Faati laa ko jox Serigne Touba tegal ko ca ne ko innaha sayyidatan mubaraka moom day sang bu barkel la moom soxna Fat Ja Mbàkke loolu ay garaat la bu ñu koy xool ci jamono ji ci wàllu àdduna da nga naan dafa tegle ay garaat yu bare bari ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li muy doon jigéen teewutoon mu amoon xarbaaxi boppam ay kiimaan yoo xam ne daf ko jële ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dañoo wax ne dafa mos a dem ci dëkk bi ñuy wax Bustaan Jaw moom soxna Faati gane ji fa nee na bi mu ñëwee rek daal di fanaan xëy suba rek daal di wax ne nañ ko woowal ku ñuy wax Cheikh Ndiaye te moom soxna si xamul kan mooy Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye itam xamul kuy soxna Faati nee na ñu ne ko Cheikh Ndiaye man la mu ne kii de xam naa ne ab rëbbukat lay doon ñu ne ko bu dee Cheikh Ndiaye mi rëbbu de dëkku ci dëkk bii di Bustaan Jaw waaye mi ngi dëkk ci dëkk bu den nag Bustaan Jaw ñu dem woowi Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye daal di ñëw toog ci kanamu soxna Fat Ja soxna Fat Ja ne ko démb bi ma fi fanaanee njaay àll yi dañoo ñëw kalaame ma ak yow ndax dañoo wax ne dañuy ñëw ci teen bi di naan ci wet gi nga leen di fital te ñoom nee ñu teen bi biñ koy gas ñëpp taxoon ñu gas ko man nag Cheikh dama bëggoon nga tin ma ci ñoom bañ leen a fitalati bi mu waxee loolu Cheikh Ndiaye dafa jooy metti te yàgg bi mu noppee wax soxna Faati na ko waxuma la di leen fital sax waaye bis ni ki tey bàyyi naa rëbb kon loolu li muy doon jigéen li mu amoon ci baatin ak xarbaax kenn xamul nu mu toll noonu la ko dalee ci dëkk bi ñuy wax Misra wala Mesere dafa gana ji woon nee na bi ñëwee ñu koy teral wékki ab gàtt waaye bi ñu toggee ba àggal nee na soxna si laalul ñam mi ñu jaaxle lool xam ne ko soxna si yow day jëfandikoo mel na di xaw a metti lu ñàkk jëfandiku gi ak ni ñu ko waajalee ak ngan gi moo xamal leen ne le gàtt bii ngeen doon defar kat ab kël bu da cee laal moo tax ñoom itam ñu jaaxle ci lool daa dem ci ki leen jaay gàtt bi mu ne leen moom ab pël ko jaay waaye xam na pël bi nee na biñ demee ci pël bi nga xam ne moo ko jaay gàtt bi ñu laaj ko wax ko li soxna si wax mu ne leen soxna si day wax na dëgg ndax gàtt bi ma leen jaay ndeyam dafa teeloon a dee xaj bi nekk ci kër gi muy kalbu bi ma ko ci doon nàmpal moom laa leen jaay loolu nag di tegtale ne ku liggéeyal Serigne Touba da ngay mujj mbir mu mën a doon ak lu mu lënt da nga ci am xam-xam kon soxna Fat Ja Mbàkke nii la meloon
bu dee ay réalisation nag yi nga xam ne yum jëf la da ngay wax ne lépp dafay dellu ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy bépp liggéey boo xam ne ñi doon ay góor te nga xam ne moom mooy seen kilifa ci ay at mag leen ci sëriñ bi waaye teewul cër bi ci ñoom la nekk ngir ñooy góor bépp liggéey buñ mos a taxawal daf koy ànd ak ñoom daraam du ko fekk. li ci jiitu mooy liggéey jumaa ji dañoo wax ne keroog bi ñu ko taxawalee rek sumb ko lim njëkk a def mooy li mu am ci ngalam nga xam ne nee na bi ñu ko xoolee ay kilo yu bari la ak li mu am ci or nee na lépp daf koo jël jaay ko def ko ci liggéey jumaa ji nga xam ne deseetul dara waaye yëmut ci loolu mooy dafa dem Daaru Salaam sanc fa te la taxoon mu sanc Daaru Salaam mooy def fa waañu liggéeyu jumaa ji nga xam ne moo yoroon waañ wi moo daan togg di indi ci jumaa ji daal di wax ne aw waañ day sori ab liggéey di togg di indi ci jumaa ji xéwal yi nekk mu defar ko di tàngal kafe yor daaray kaamil ñiy jàng alquran mu leen di defal ay teraanga di leen teral ngir Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mboolem lu mu am rek liggéey jumaa ji sotti gënal ko bu ñuy wax réalisation lépp rek dafay tënkuwaat ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul muy mboolem liggéey boo xam ne ñi doon aw góor ci jamono boobu yi daanañ ko amal ànd na ko ñoom te daraam itam mësu koo fekk doonoon ko am kóolute ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul doonoon ko am yaqin ci moom ba nee ñu am na taalibe boo xam ne daf daan jaarale addiyaam ci moom soxna Faati di ko jaare ci moom mu di ko joxal sëriñ bi nee ñu bis soxna Faati ñëw ci sëriñ Touba fekk mbooloo mi bari lool nee na mu teg addiya ci barab kóolute gi mu am ci sëriñ Touba rek daal di wax ne sëriñ bi diw moo la jox addiya ji xam ne sëriñ bi dana ci jot waaye nee ñu amuñu lu dul toog ba mu yàgg sëriñ bi ne ko Fatima neel diw jot naa ci addiya ji te soxna Faati nee na leer na ko ne ba muy teg addiya ji foofa booba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gisu ko woon yaqin ak kóolute googu itam dafay dem ci nee na mos naa siyaari sëriñ bi ndax daf daan jëflante Sëriñ Tuubaa ci lu bare nee na bi muy tàggoo di jug sëriñ bi ne ko xaaral tuuti nee na mu toog tuuti rek ak dënn wàcc soxna Faati nee na bi dënn gi wàccee sëriñ bi ne ma mën ngaa dem loolu moo doon yëglu rek ma bëggoon nga xaar ba mu wàcc ngay door a dem nee na bi ma jugee génn damaa dox tuuti fi ma fekk dënd gi daanu nee na leer na ma ne bu ma jugoon ca bu njëkk ba ma njëkkee tàggu sëriñ bi foofu la may fekk kon diggante ak sëriñ bi lu xóot la lu sori la waaye lii ñu doon waxtaane nag lépp sëriñ Moussa Ka daf ko tënk ci ay woy ñu tëje ko résumé ko liñ doon waxtaane mooy dafa wax ne soxna Faati moom yi day moo jara jox hadiya tawlab tab la bàyyi ba jàngal na ko bax daak xab la mësula mooy ndigal du mooy boroomam du denc ay alal du tooñ moroomam mësula faat waxtu fa Tuubaa ak njaareem moo yor jikkoy bàyyi ba azal moo jërë yéem kum gis teral la loo ko laaj mu jox la góor ak jigéen day fajlu seeni soxla doom moo di bàyyi fii saahirin wa baatin jaan lu mu jur mu am dangar yàllaa ni kun jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya jaan ju mu doon soo ko luggul mu rey la ku xeeb jigéenu Bamba doo am yàlla kilee su doon góor kenn du moom jumaa ji mooy magi Seex Basiiru ak alhaaji Faadiloog Sëriñ Basiiru ku nekk sengal na ko kër mu féeru kon kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci ak taalibe kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci dëggal kii mooy soxna Fatja Mbàkke ci jaay ak njureelam jënd ko ak taalibe mësuta bëgg dara di royuwaay ci mbooleem jigéen ñi ndax dafa jàng bi jàng jotee mokkal alxuraan man ko lool bëgg alxuraan foo ko mas a fekk téere bi ngay gis ci loxoom muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida doonoon koo xam ne ni mu daan jàngee alxuraan sax ak ni mu ko mane woon dafa yéemoon ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono waaye li gën a ràññiku ci moom mooy ak taalibe ba tax mu doonoon ci école bu mag boo xam ne mbooleem jigéen ñu mag ñi ñu tudd ci yoonu murit ñu doon ay royukaay doon ay référence moo leen yar moo leen tërbiya moo leen jàngal moo leen xamal lan mooy ak taalibe mag ñi daana jële delluwaay ci moom soxna Fatja Mbàkke ci ak taalibe ak taalibeem àggoon na ci saxaar gi nga xam ne daf daan jaar dugg Touba génn jaar Daaru Salaam jaar Mbàkke bu saxaar gi daan jóge Touba di ñëw day taxaw fi saxaar gi jaar bu ko rombee mu naan ko maa ngi lay ziyaara yow mi nga xam ne yaa jógee ca sama sang bu tedd ba kon ñoom seenu taalibe
kenn mënu koo takk fenn kenn mënu koo tënk fenn ngir màgg gi mu màgg ak kawe gi mu kawe ak xenc gi ñu daan xenc Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jamono bu nekk rek Serigne Touba gënal leen lépp gënal leen seen bopp gënal leen lépp lu mu am soxna Faty Dia Mbacké nag ci ñooñu la bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo sanc yoonu murit ndax yoonu murit dafa juddoo ci kanamu soxna Faty Dia Mbacké mu ànd ak moom ci jamono boobu Serigne bi di am jot jàngal ko tarbiya ko yar ko la góor yàlla yi daan sàkkoo ngërëmal yàlla mu sàkko ko noonu te itam mosu caa desal dara mosu caa des ginnaaw benn yoon Serigne. waaw jërëjëf Serigne Fallou ñoo ngi lay sant di la gërëm di la wax ne liñ la doon sàkku ci yow ci leeral ci soxna Faty Dia xam nañ ci sax lu kawee suñu njortu waaye nag ginnaaw bi ñu xamalee ci soxna Faty Dia lépp lii ñu xamal lépp ci liñ ci mën a xam ci fi mu ganee àdduna ñan ñooy ay waajuram fi mu jàngee ñan ñoo ko jàngal yëpp ginnaaw ñu ngi lay sant di la gërëm waaye nag li ma waxoon ca commencement bi rek fo alxuraan masaana tudd rek ku baax alxuraan moom lu baax moom góor ak jigéen la ci yemale fu mu tuddee ku baax rek ku góor tudd na fa ku jigéen boo demee sax ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci Aïcha soxnaam sax mu ne xuzoo nisfa diinakum ala haasihi xumayr seen genn wàllu diine na ngeen ko jëlee ci ngone si jigéen su xongu si muy Aïcha Aïsatu mu bintu Abubakar nekkoon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daanaka lii ëpp ci ay ahadis bokk na ci ñi ëpp luñ soloo ci ay hadis ak luñ mokkal kon jigéen góor baax na jigéen baax na waaye nag ginnaaw bi ñu xamee loolu lépp tey jii dañoo bëggoon Sëñ Fallu nga baaxee ñu lan mën a jàngate ak lan mën a jariñoo ci jikkooy soxna Faty Dia ak jëmi soxna Faty Dia rawat nag suñu mbokk jigéen tey yi ndax jamono fii mu jamono toll ak yàqu-yàqu jamono yi yaakaar naa suñu mbokki jigéen yi bu ñu jëlee référence ci soxna Faty Dia bëggoon nañ nga baaxee ñu ci jamono ji tey jii suñu mbokki jigéen ñi lan mën a jàngee ci soxna Faty Dia ci loo xamante ni danañ ko mën a def comme ab yóbbal ngir mucc ci yàqu-yàqu jamono ji. soxna Faty Dia Mbacké dundam gi dafay dund bu barkeel boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ñu góor ak ñu jigéen mën nañ cee jël bind waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ndax jigéen dafa war a am référence mooy ci ku muy xool rawatina fii jamono toll mooy yàqu-yàqu jamono nga xam ne tey dañoo ñàkk lool sukkandikukaay nga xam ne tey ci li gën a àddunaa wala ñi gën a àddunaa ci jamono ji ci li ñuy jël référence te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy yàq sunu dund ñooy yàq sunu dund ak njaboot buñ demee nag ba jamono toll fii da ngay jël ku mel ne soxna Faty Dia Mbacké nga xam ne mbooleem jikko yi nga xam ne mooy jikko yu tedd mooy jikko yi nga xam ne moom la sunu borom gërëm mooy jikko yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mooy melokaanu jigéen yëpp daf ko dajale nga xam ne loolu lépp daf ko jël incarné ko ci jëmmam ba nga xam ne foo ko fëgg rek da nga fekk mu fees dell melokaan yam war a mel wala jikko yam war a làmboo yëpp mu am ko bu ko defee ñu jël jëmmam ji teg ko kañ la feeñ jamono ba mu feeñee jamono lan moo njëkk a doonoon ay bëgg-bëggam ci lan la njëkk a jëm bu ko defee nga teg ci sa tànk ba mu tollee ci at sàngam lan moo doonoon mbiram nu mu daan def nu mu daan jëflante nga teg ci sa tànk loolu dina la may nga am ab delluwaay kon li am solo rek mooy jël dund gi yëpp teg ko ci sa kanam def ko ni ab seetu di ci xool sa bopp lépp lu la manqué ci sa jëmm nga xool ko ci jëmmam jëm koo roy donte roy leen sax dana jafe ngir ñoom dañoo amoon tawféexi daje ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu fóot seeni xol ba mu set wécc ba yàlla ay kese nekk ci waaye teewul itam boo ca jéem a sabablu rek sunu borom dana la may nga mën a niiru ci seen jikko yu tedd yooyu nga xam ne moom la ñu amee woon. ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam waa Daaru Rahman TV ci liggéey yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey rawatina ci ñi nga xam ne ñooy mag ñi ndax kat jotaay bi gisuma benn jotaay bu ko ëpp solo buy daw ci benn télévision ndax ñun amuñu lu dul defar suñu jikkoo ak suñu dund ngir mu mën a jakk te loolu kat ñu ngi koy mën a amee ci delluwaat ca liggéeyu mag ña kon bépp jotaay boo xam ne def ngeen ko ci mag ñi rek ni ngeen xam ne bokk na ci jotaay yi ëpp solo yi ñuy def ci télévision ndax day lu am solo ñoom seeni dund mooy wurus woo xam ne gànjar goo xam ne
kenn mënu koo jënd amul njëkk te loolu sunu borom subhanahu wa taala moo leen ko defal kon ñoo ngi leen di ndokkeel di leen sant bu baax a baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nag balaa bii nga xam ne daf ko wàcce ci kaw suuf mu génne ko ci àdduna bépp ndax jamono ji kat àdduna bi taxaw na ngir balaa bii nga xam ne moo wàcc waaye mbir mu nekk nag dafa am luñ ciy jàngee liñ ci war a jàngee mooy delluwaat ci yàlla ndax jamono saa bu ma saa toll fii sunu borom daan yónni ab yónnenti boo xam ne dana ñëw biddanti nit ñi jëmaleen ci sunu borom jàngal leen lan mooy tawhid te jamono ji loolee xeet yooyu nga xam ne daan def ba sunu borom daan leen buggal boo xoolee dafa dajaloo ci jamono ji ñu di ko defandoo kon li ñu war a def mooy fagaru yeeg yëpp lu am solo la waaye li ci jiitu nag mooy tuubal yàlla toroxlu ci kanamam jéggulu ko mu jéggal ñu bu ko defee ñu mën a dellu ca nañu nekkoon kon daal laa taxnatu min rahmatillah inna allah yaxfiru dunuba jamian wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal waxtaan wi am na solo lool yaakaar naa loolu borom xam-xamu naan ahsanta ajmalta akmalta waxtaan wi rafet na mat na jekk na ñu lay sant di la gërëm di ñaanal di la ñaan yàlla mu yokk fan wi ak xam-xam bi di sant di gërëm mbokk yi doon seetaan seen émission bi di Zikru Saalihiin ñu fàttaliku mag ñu baax ñi ñu koy amale fii ci Daaru Rahman TV tey nag ñu doon ànd ci benn nitu yàlla muy soxna Fatimatu Bintu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Fat Ja moom Serigne Touba di sant di gërëm di ñaan yàlla mu yokk jàmm ci àddina bépp rawatina ci réew mi ñu Sénégal feebar bi ñi fi am ci àdduna bépp suñu borom jëlee ko fi ñu gën a gaawe te bu ko fi jëlee na ko remplacer ay xéwal yu bare bare yàlla am na ko mën na ko di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér Cheikh Mamadou Habib Mbacke di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp yàlla def jàmm ci Sénégal ci barkeb Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sama